di waajal màggal gi Daaru Xudoos baaxoo def at ma jot. bis bi lee jar na war janaaw mbaa roppalaan yu dëkke naaw ngir man di teel a wuy si gaaw fëx leen te jàjj sa lépp jar nay fandaañu dox ci naaj bëreer ca man di ngeen di laaj bu dikkatee na ngeen ko waaj moo gitti bis yu mag ya am dee ko woote nel bëreet ñaar fukki fan ci tamxarit mbokk ki jaambur ak xarit bu kenn geesu ngantee Cheikh Moustapha du woote neen bul wuute lii du neenu neen telem telem du ngeen ko seen fàdduna wuggi baadaya xam-xam ba raw na seeni daa xàmmee na sunna toog bi daa kàngam bu rëy la moonu daa hubbee masal yu lënt ya